yeewu leen dik na di jënekaay xëy la fas yéene ñëw faram-fàcceel ubbil ma jënekaay Sud Quotidien lañ koy daal di xëyee ginnaaw bañ daal di génnee prix bi nga xamante rek moom lay fas yéene jëndee gerte gi atum 2024 daal dinañ koy fixé mu nekkoon ci 280 léegi yóbbu nañ ko ba ci 350 maanaam sol xool kon 70 francs rek lañ ci daal di yokk en tout cas nga yëg nga ñàkkaa yëg baykat yi daal ñoom lañ doon xaar moo ñu yóbbu ko ci 500 wala lu gën a kawe 500 wante lañ mujj am mooy 350 bil yéenekaay bi Sud Quotidien nga fekkati fa ay député mu nekk député France ñu ne daal fi mu nekk ni ñoom dinañ def enquête xool ana lan moo xewoon ca dëgg-dëgg ca Caaroy 44 ginnaaw fixé buñ ko fixé mu nekk 350 kilos gerte moom premier ministre Ousmane Sonko la muy ñaantu di ko ñaax askan gi moo ñu daal di koy dëggal ko ci marché gi maanaam kilo gerte 350 ñu bañ kaa yokk bañ kaa wàññi fépp fa dem rek nga bëgg ko mën kaa jën ubbil ma yéene kaay di Libération mu xëyewaat lu yées ci wàllum dossier ki nga xam ne rek mooy Jérôme Pàccaki moom moomee di Jérôme ginnaaw bañ ko jàppee nag jàppati nañ ay nit yoo xamante ni nii ay complice lan maanaam ay nervi dañu woon ànd ak moom ci jëf ju ñaaw joo xamante ni jàpp nañ ne moom dëkk daan def masalan en tout cas nga yëg daal nga ñàkk a yëg ginnaaw biñ ko jàppee ba delluwaat fi nga xamante ni foofu la logé woon jàppee nañ fa lu toll ci ñett ci ay pistolet benn ba kenn autorisé wu ko dakatay arme à feu la ñu woon ubbil may yéene kaay leneen lu beesaat ab mbër goo xamante ne ci mbës lay daal di wuyoo turug mbës moom moomee day jàpp nañ ko boole ko ca nervi ya keneen ku ñu jàppati ba yéene kaay di Libération daal di bind ci moom mooy rakku ministre ba woon di Doudou Ka rakam muy wuyoo ci Sakori Ka kookee day boole nañ ko ca mbir ya dëmb la ko dikk daal di wér ba ne ko nuus yóbbu keneen ku ñu yóbboo ci prison mooy Cheikh Thiam dëmb daa daa def retour de parquet man de retour de parquet boobee day da ko mujjee delloo ñu envoyé ko ca prison ba ubbil may yéene kaay di laas mu ne fi ñuy wax ak yéen nii tey étudiant yo feete ca diwaanu Ziguinchor ca université Assane Seck bu Ziguinchor ñoom la ñuy dund ji ko ñàkkatu moom la yéene kaay daal di xëyee waaw ubbil journal bi di L'Observateur nga liir et gu njëkk ba ca 3 4 5 étudiant la ñuy dund ca Ziguinchor fokkoon na daal na koy weesu dëmb daal moo ci raw ñett ci étudiant nañu daal di blessé ci grève goo xamante ne defoon nañ ko takk der gaa dugg ca biir pavillon ya ba ci loxarti te noonee la ñu gaañee étudiant yoo xamante ne fi mu nekk ni ñoom ñu nga ca hôpital ga lim ba tonoo ci 7 étudiant maanaam juróom-ñett fi mu nekk ni ñoom kay ñu nga ca lali hôpital bil ma yéene kaay di L'Observateur nga fekkaat fa nataalu police ya bil yéene kaay ginnaaw 7 blessé yooyu kaay ma xamal la ñu bëri ci ñoom fi mu nekk ni ñu ngi ci loxo yoon maanaam arrêté nañ leen ki nekk ci loxo yoon moom la L'Observateur daal di xëyee ubbil ma sunaar bi l'enquête ci sur ki nga xam ne rek mooy Samuel Sarr ginnaaw bañ ko daal di arrêté ci wàllum West African NS moom Samuel Sarr daal fi mu nekk ni mu ngi ci loxo yoon ana fan la wane di mujj ak nga ko mën Arona Dia mën na ci indi leeral ak Pape Matamba bi tey njiital Senelec gawoon en tout cas nga yëg ka ñàkk a yëg moom jiital réew ma ba woon di président Macky Sall moom daal moom la yéene kaay bi di L'Observateur daal di taf wax ca moom ginnaaw bañ ko daal dee jàpp foofu ca France ñu jàppati ne bokk na ci député war a teewal Sénégal fii ci assemblée ga mu ne moom Macky Sall du ca siège du ca bokk voté wul di awa baax na gagné na di awa baax na kon de du ñëw mbokk ca assemblée ga awa baax na ubbil yéene kaay bi di La Tribune nga fekkat fa nataalu gerte geek yokk koo xamante ne yokk nañ ko La Tribune naama gis nga kat bay leen leem-leemal gi nañu wax dëgg gi mauvaise récolte lañ am ci année bi maanaam récolte bi baaxul gis nga lii nga xamante ne moom lañ def ci prix bi ñu fixé ci 350 catastrophe mënu kaa weesu gis nga béykat ci seen bopp mosuñoo am récolte goo xamante ne mel na ni mel ni La Tribune ci boppam moom moo fu tekk woon nekk ci tool yi mu gis nga maanaam globalel ma li nga xamante mooy récolte gi ci boppam ci année gi monde rural bi ci boppam moom fas yéene nekk ci insécurité alimentaire ubbil yéene kaay ba tey ci wàllum score la ñuy descendé ca Tribune Sport mu ne CNG fi mu nekk nii la mu encaissé ci diggante combat Siteu ki nga xam ne mooy Modou Lo tolloo ci 4 millions di dem maanaam 4 millions 760 encaissé na ko ci sanction yoo xamante ne am na diggante Siteu ak Modou Lo maanaam soo koy nattoo bokk na ci alamaan goo xamante ne am na diggante Siteu ak Modou Lo maanaam Siteu ci boppam day perte lu toll ci 2 millions 730 mille la ilaha illallah bu dee Modou Lo moom dina perte lu toll ci 2 millions 30 mille wante kaay ma xamal la bëre ba léegi pënd ak wureegul ndax ki la di Siteu fi mu nekk nii mu ngi ci recours am te la ñuy xaar ñoom waa Siteu ñooñu jox leen seen couronne maanaam ñoom dal lañ jàpp mooy ki la di Modou Lo daanu na te fi mu nekk nii seen recours ñu nga cay xaar nag moom CNG mu def la ko war ndax seen couronne dañ kaa war a jël ca na mu gën a gaawee waa lu Modou Lo ñoom daal fi mu nekk nii la ñu gis mooy dañoo bëgg a saltel li nga xamante ni mooy victoire gi wante du ca dal
avertissement yi gën na te moom Modou Lo gagné na mu leer nañ ci ay avertissement ay mbiram leer nañ ba mujjee dem prison moom la yéenekaay bi di suus waxee uppil ma yéenekaay bu nekk benn soxna koo xamante ne ab gérant multi service la ab xale bu jigéen fi mu nekk nii moom la mu defoon moo di dafa yóbbu woon plainte foofu ca police di wax ne dañ kaa agressé sàcc ci moom 3 millions dangay seet lii rek ndekete yow 3 millions yooyu moom moo ko daal di sàcc lekk ko fi mu nekk nii mu nga ca loxoy yoon cay jigéen awa baax na astaghfirullah 3 millions moom la réclamé woon dañ ko agressé ndekete moom moo ko lekk wax leen ma ci commentaire yi acca foofu lañ koy buurale di la ñaanal yom di ko sàkku ci yéen ba beneen jotaay yaa ngeen jëf